sama ndey tey dëkk bi yëngu ku pusul ba ma yegg si man su ma dalee sa kaw dinaa la rey puus leen daam yegg see dinaa Mohamed Diayo moo taxeer mooy sa baay dinaa ko ñëw léegi jëmee sa xayaa nga lamba yegg si naa im siro ñama bokk ka fatan oyombo yow xale bi dan sa karakoon ke kuy sa fi cerca on leen ci maa doo jes kay bi nga dem ñaari ka yegg si naa wuy xatal ma ma jàll may ma ma waxal ñoo waxal xajal ma ma jàll may ma ma fulal ñoo fulal waxal dëgg bi dikk na am ñu naan daam day xas sa rek ma ñibbi si booy sa jabar di ñëw sàcc bi yàlla ci samay doom yo sàcc bi atam ma bind lu leen fi booy dox di daw looy dox di daw La personne ici même. Qu'est-ce qui se passe? Hey, pardon. Pardon, monsieur, pardon. luy loolu Je dis pardon. Ani wula. li ngay wax xaw ma ci dara yow tamit de ak yow ani wula Je dis ani wula. je dis yow tamit ani wula rek Bonsoir. bonsoir Bonsoir. bonsoir Monsieur et moi. Je suis perdu depuis ce matin. Je suis fatiguée. Qu'est-ce qui m'a fait? Je ne l'ai pas vu. dama ni weeru koor lañ nekk ci weeru koor weer bi gis nga naaj bi fi mu toll damaa xiif xoolal sama biir bi dara nekku ci dimbali ma rek bàyyi ma dem xeexuma de billahi xeexuma Je ne comprends pas. Je dis, je sais ma grande sœur. Ma grande sœur, elle s'appelle Porto Jamotone. Porto xam naa ko kay man xam nag Porto Tu connais Porto, toi? waaw voilà waaw kay Tu connais Porto, toi? Merci, mon Dieu. Merci, monsieur. Comme c'est gentil. Aide-moi. yow dogoo sama koor Je suis fatiguée. ma ne dof nga laa dof bi nga doon cim T'as dit quoi là? dof nga waaw mooy dof Merci, c'est gentil. Voilà, je suis belle. ko yaram bu bari Voilà, merci, c'est gentil. Voilà, merci. xam nga ni fu nekk jàmm du fa ne C'est gentil. billahi tey mu dee de ay Je me trouve belle. Merci. Oh. Aide-moi, amène-moi là-bas. nañu dem nga yóbbu la kër Porto yow ak man ñoo ànd dox dem nii C'est gentil. kër Prends Porto mon dégg sago. mu ni C'est trop lourd. jëluma ay sac de Mais c'est gentil, on y va. Amène-moi là-bas. Voilà, c'est gentil. ay tey laay dee di Hey. astafurlah ina anzalnaahu bul ma laal sori ma rek sori ma rek Porto am nga fëgg dama tëj buntu kër Danga Porto di nga defari café ndogu la di nga tijji buntu kër gi la si nga bëgg ndogu di nga dem ubbi buntu ñu tam mën nga ne da nga jël gàddu rek dama ci may kenn yow yaa nga dem ba war ko ajal da nga sa yàlla dugg safar dama rek sa dugg ci ba ko wala ci gàddu rek dafa nak bu daj sa buntu kër gi dafa nak ma ñëw ba fekkee da ngay xam yow tijjil la bu daj buntu kër gi man xale yi daal xale yi daa man vraiment xale yi da waaw yu ko seet xanaa naa ren muy yow boo mën ni kii nit la wala lan la bu nekkee da ngay simb gaynde xoolal dégg nga rëkk yooyu simbkat yi ñu ngi fa di simb fii simb xaw fi dégg nga de moom nit lay wax xool bi nooy waaw kii la la mel ni fombul mu sama kanam ni quoi encore y'a ça Oh, Mousso. ça c'est ma soeur non Mousso Ma soeur. waaye dama la soxla oya boy ala doo Mousso Comme tu es belle. alhamdulillah Ça fait longtemps. dama la sama loxo bi si nga wax kii moo ko dama sa sa bañ gan ko pourquoi C'est qui ça? On dirait. dinga
waay di nga ma jàkkali ngir yàlla boleen ba. yow damul encore sax. yow su nga gis gan rek di nga jooy foofu encore. c'est quoi encore ma sœur? C'est qui ça? C'est qui ça? C'est mon mari de Thielé. kii nga la. moom di nga nekk barakissa. Barakissa rak. Il est content. Pega crédit. Pega di nga jooy rak man si nga ñëw rek di nga jooy encore. billahi dogu leen. Il est content ma sœur. Suñu kii waati si. bay sama loxo bi bay sama bu ko laal dama lay saaga de